wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa bi ibni mas'udin wa jaa ibni salaam xenil bala wa dura aynin wa kalaam asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bokki jullit yi fi teew bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu gannaaw nuyoo bi ñu ngi leen di siyaara ñu ngi ciy jiital Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën ko fee yàggal gën koo wéral gën koo kattanal. noonu la ñu koy ñaanale Serigne Moustapha Fall Amdi moom Serif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall waaye noonu la ñu koy ñaanale mboolem kilifa diine yi nekk ci biir réew mi ak képp kuy sol aw dal tu lislaam tax laa jóg. ñu ngi yëkkati suñuy kaddu ci ndigalu Serigne Sadio al Muritu Sadiq suñu yaakaari teeg ëllëg di ko yëkkati ci kaddoom di ko yëkkati ci teewaayu jëmam. sëriñ bi nee na mu ngi leen di sant bu baax ci woote bii nga xam ne woote woon na ko ngeen wuyu si ko nee na loolu amel na leen ci cant ak ngërëm. sëriñ bi nee na gannaaw cant bi ak ngërëm bi mu ngi leen di ñaanal suñu borom bi subhanahu wa taala suñu borom yal na ngeen daje ak tawfeexam yal na ngeen daje ak ngeneelam waaye yal na ngeen dajeeg yërmandeem ci barkeb Cheikhul Khadim. sëriñ bi nee na liggéey bi wax dëgg yàlla ànd na ak yéen ànd na ak pas-pas ak yitte ju kawe laltaay ko moo waral ba ngeen xëyee ba léegi nanguwu leen erleku fenn te li ëpp ci jataay bi ay tuut tànk lañu ay gone waaye day ku xool fi ngeen jaar ci subaak léegi wax day yàlla xolam dina set ci liggéey bi ngeen ko liggéey bi sell na liggéey bi rafet na jekk na kon sëriñ bi xolam sedd na waaye ñu nit kon ndokk alhamdulilahi rabbil alamin sëriñ bi bu xolam seddee suñu aajo dina faju rafet nañ ci njort bu baax kon rik waay nañu gën a góorgóorlu waxoon naa ko fi ci jamono yee weesu ci ne léeg-léeg sëriñ bi day woote mbir mi xaw a jàmm comme waxtu yii ñu toll nga xam ne tool yëpp a woote fi mu ne nii ku ñëw ci woote bi am na loo bay door fee ñëw waaye nag comme moom mii ñun ñii di ay taalibeem fu ñu ko soxlaa lépp lu mu ko fekkoon ñun du ñu lijjanti loola moom sëñ bi moom na ñëw rek tuddub doom sax dañ koy wooye sëñ bi fasub sëy ñu koy wooye sëñ bi nga am sa mbokk mu dellu ci boromam nga wooy ko sëñ bi taxawaayu yëpp sëñ bi di ko taxaw boole kook yitey boppam boole kook digganteem ak borom ak digganteem ak sëriñ bi te moomul boppam fii mu toog nii na leen wóor ne loolu moom yéen ñëpp a ko xam ngeen ne ab wasilaam ki mu àndal liggéey sëñ Tuubaa bi muy sëñ Moussa Mbacké Nawel moom Cheikh Mamadou Moussa Cheikh Mamadou Bachir bu ko woowoon fii ne ko bul jaarat ca kër ga du fa jaar loolu moom xam ngeen ko ci moom kon xam ngeen ne moomul boppam waaye teewul nag li mu ñàkk moom boppam am na lu mu leen sedd ci jëm boppam di xejal leen ci bokkeen ku ko wax ay aajo wala nga wax ko yitte dana ca taxaw na mu ca war a taxawe kon loolu ak cant la ci ñun ñu war ko sant war koo ñaanal comme ñi mu nuy ñaanalee waxoon naa fi ne sëriñ bi day li muy xool ci jëmmu doomi aadama xaqi boroomam xaqi suñu borom lay xool ci jëmmi doomi aadama waxoon naa ko fi ci jamono yooyu ginnaaw
te loolu tamit waxi Serigne Touba la bu wér Serigne Touba waraay fii kulli xalqin xaq man xalaqa la wax moom Serigne Touba nee na doomi aadama bi xoolal ci moom xaqi suñu borom bi loola nag moom mii loola la àndeek ñun kenn ku nekk ci ñun fii lépp loo mën a xewle moo xam sax da ngay tudd ab doom wala ñu lay fasali ab sëy wala leneen lu gën a suufe loola sax waaye boo ko waxee dana ca ñëw teew ca taxaw ca kon sëriñ bi xeebut kenn kon rek waaye sëriñ bi nee na ñu bañ a xeebante soppante wóoluwante toy dimbale wante te yàlla rek tax Sëriñ Tuubaa nag am na mag mu waxoon njaareem ne ko lépp looy def te yàlla taxut xam nga ni mu mel mu ne ko buñ ko xamoon jël mu ne ko mu ngi mel ni nga fekk fu ab doomi daal nekk nga tib ci sab loxo ab ngëb ba mu fees nga bàyyi ba waameem ngelaw ñëw nga bàyyi ko mu naaw ndax di nga ko mën a dajalewaat mu ne ko déedéet mu ne ko lépp loo def te yàlla taxut noonu lay mujj kon nañuy def te yàlla tax booy wuyu ji sëriñ bi wuyu ji ko ngir yàlla ndax moom mii kat lépp lu muy def yàlla rek a tax mu koy def ndax moom mii du wuute jëfam du wuuteeg ndigali Serigne Touba Serigne Touba ndigalam du wuuteeg ndigali suñu borom ndigalu suñu borom du wuuteeg ndigalu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam kon nag képp koo xamante ne da nga koo déggal da nga koy déglu ba noppi déggal ko na nga xam ne lépp loo nekk mu ne ca ay yow boo ko dégloo ba noppi te déggal ko lépp loo nekk sëriñ bi dina ca nekk ak yow waaye nag boo ko dégluwu déggaloo ko am na ak maadute moom loolu moom ñëpp mën nañ ko koo seereel moom mii moom ak maaduteem akub fulam weesu na foofu kon rit waaye nañ ko déglu te déggal ko sëñ Muntaxa da doon wax ni ñuy andi ak kilifa mooy da nga koy bàyyeeg boppam bàyyi koog sa bopp doo ko digal tu lu mu la digal nga ne ca nañu ànde noonu ak sëriñ bi kon ndam yi dana gën a yokku ndax kat am ngeen ndam su ngeen ko xamee ak su ngeen ko xamul sëñ Cheikh mii barke dem rek laa jot man ay vocal yoo xamante ne murit booba day ajuwut ci moom ñàkku da aju ci moom sax waaye ci waxin def ma envoyé vocal bi ne ma borom baax ma ne ko mu ne ma lii di joo seen joow la seen joow sëñ Cheikh la ñu toog def daayira ba noppi di ko waxtaane maanaam di ko waxtaane daal waaw joow bi nag daa doon joow bu neex moo tax ma yónnee la ko te sëñ Tuubaa Mbàkke séeré na ne fii may toog di wax ak yow ma ne ko mu ne ma musuma dégg ci moom wax ju safaanu te ñooña ajuwuñ ci sëñ bi ci waxi kon yéen ñi aju ci moom na ngeen xam ne am ngeen ndam daa ngeen ko am amati ngeen ko ndax nag moom mii wax naa ba tey ne ku toll ni sëñ Moussa Mbacke naawel ndax nit léeg-léeg bu waxee dara yow balaa nga xam day wax ji dangaa xam ki wax ji li mu doon te sëñ Moussa dama ne ni mu demee ak sëñ Touba ku ne xam na ko boo nee sëñ Moussa ne sëñ Bassirou ne borom Touba waaye yemu ca nag yemul ci njural bi képp ndax pas-pasam ak yiteem ju kawe ak fulaam ak faydaam ak nangoo liggéeyal borom Toubaam dégg ngeen sëñ Muntaxa la mu waxoon ci moom képp ku ëpp seef yaay jëwriñ ñu ne ko waaw koo tan rek nangul nañ ne ko mu ne tan naa sëñ Moussa Mbacke képp ku ëpp seef de waxut ne ku mag waxut ne ku gën a jege waxut loolu yëpp waxu ko waaye def ne képp ku ëpp seef yow laay def ab jëwriñ ñu nangul ko loola mu ne tan naa sëñ Moussa kon xam ngeen ne sëñ Moussa mooma nag bu demee ba séeréel sëñ Cheikh li mu koy séeréel kaddu yooyu dañ ko war di fàttaliku saa su ne ak waxtu wu ne ndax sëñ Moussa mooma moo wax ni Serigne Cheikh Diouf yàllaa ma ko dimbalee xam nga sëñ Moussa moo waxaatoon na fii ne sëñ Cheikh mii ak sama taalibe bu ñuy wax Abdoul Khadir Ndongo ca Cilmaxa ci ñoom laa yëgee lan mooy Cheikh Ibra Fall bu fekkente ne ñii ñu àndee ak man noonu la Cheikh Ibra Fall ànde woon ak ku baax ki kon man ci loolu laa moo si Cheikh Ibra Fall xam nga loolu moom bu fa yemoon day doy sekk mu wax ne man ak moom dañoo bokk ndey ak baay ci pas-pas te xam ngeen ne borom téere yëpp atte wuñu sax mbokkum deret mbokkum pas-pas la ñuy atte ndax nit ki mën ngaa bokk ak moom ndey ak baay te du ngeen doonante alal su ngeen bokkul pas-pas kon mbokkum pas-pas daa gën a foor mbokkum deret woyofalu ma ko nag waaye lii waxi borom xam-xam yi la su ko defee nag
waaye sëñ bi bu yemoon foofa sëñ Moussa bu yemoon foofa day doy waaye da dem ba ne ko man ak yow doonatuñu ñaari jëm benn lañu ku la gisati man la gis ku ma gisati yow la gis loolu xanaa doy na sëkk kon rik waay ñun ñii sëriñ bi nee na da ngeen a jàpp li ngeen am moo tax ñeneen ñëw jàppale leen ko waaye nañ ci gën a jàpp sëñ Falum Sëñ Tuubaa de daa waxoon ne ki ñu am kenn amu ko muy borom Tuubaa wax ni ñu ko war a jàppe ne nañ ko ne nit ne ko kattiw ne ko nënkatum ne ko tarawulis xanaa kon ñu jàpp ko de waaye ñu nit nañ def noonu sëñ bi nañ ko gën a jàpp yéen a ngi ci nag wax dëgg fa yàlla ku gis taxawaay bi ngeen taxaw pas-pas bi ak yitte ji ak gëdd bi ngeen jox liggéey bi ak ni ngeen ko liggéey ak ni ngeen ko sellale wax de yàlla bu jaan doon wàcc ma ne seen jaan wàcc waaye sëriñ bi day loolu seere na ko te xolam sedd na ci kon nañ ci gën a góorgóorlu rit waaye di bëral nag nuyoo akub cant suñu mbokkum taalibe boo xam ne daa ñëw wulu suñ ci woote bi te bàyyi ko fu sori mu ngi bàyyi ko ba gannaaw ngaay mexe muy Serigne Abdoulaye Ka Serigne Abdoulaye Ka mais nga xam ne ab pol la ñëw wuy si woote bi nga xam ne woote bi ñoroon na ko lool ndax jot na ay vocalam jot na ab yobanteem ngir ci ne bu jàppee tool bi rek nu ñu mën a fexe na ko teel a yegg wax dëgg fa yàlla keroog mu am tawfeex bi mu ma koy wax bés booba la ma sëñ bi jot li ndigal ne jàpp naa tool bi dibéer bii di ñëw bu del see bés booba la ma Ablaye Ka woo bi ma waxee ak sëñ bi ak bi ma Ablaye Ka woowee matul 30 minutes nga xam ne kon am na tawfeex ma ne ko yow de kon bokk nga ci ñi koy njëkk a yëg tool bi dibéer bii di ñëw bu del see la dibéer ba bu njëkk ba sëñ bi woote ci armel yi ñu ko doon setal dibéer tey bii moo ci tegu tombeeg le 19 octobre bi kon suñu Ablaye Ka mais sëriñ bi nee na mu ngi koy beral cantu boppam di ñaan suñu borom nag yiite ju kawe bi mu def ak pas-pas bi ak yëg-yëg bi yal na ko sëriñ Tuubaa gàttandu lépp lu mu yéene ak lépp lu mu bëgg ak lépp lu mu fas ci liggéey bi yal na ko sëriñ Tuubaa pekk ci barkeb Xaadim Rasuul barkeb maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan moom mi nga xam ne foofu lay siyaar kon sëñ Ablaye Ka sëriñ baa ngi lay sant mu ngi lay gërëm mu ngi lay ñaanal tawfeexub sëñ Tuubaa di la ñaanal tawfeexub maam Cheikh Anta ci barkeb Xaadimu Rasuul waaye ci barkeb xasaay bi sëriñ bi nee na bàyyiwul kenn na mu ko waxee woon ci appel ba sëriñ bi nee na bàyyiwul fenn sëriñ bi nee na bàyyiwul ñen góor ak jigéen mag ak ndaw sant na ñëpp gërëm na ñëpp ñaanal na ñëpp tawfeex ak sutura ak teranga wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu Ablaye mais na ngeen ko xàmmee ñëpp. sëriñ bi nee na sëñ Ablaye mais na ko ñëpp ràññee mu nga dëkk ba dëkk ba ñuy wax Barjaal ca gannaaw ngaay meta nee na Barjaal ak fii nag moom faw day dugg lu mat juróomi oto door a it si fii faw mu dugge foofa wàcc ngaay dugge ngaay wàcc Tiwaawoon xombal dugge Tiwaawoon wàcc xombal dugge xombal wàcc Bambey dugge xombal wàcc Bambey dugge Bambey wàcc Ngoy dugge Bambey wàcc Ngoy kon pas-pas bi mu def nee na ak pas-pas bi mu def ak yitte ji mu ko maye ak yitte ji mu ko maye war naa tax nee na war naa tax ñun ñëpp ñu ràññee ko ñun ñëpp ñu ràññee ko bu ëllëgee nee na ngir bu ëllëgee fu ñu dajee ak moom fu ñu daje ak moom nga xam ne kii mooy Abdoulaye Ka ñu xam ne kii mooy Abdoulaye Ka ngir yitteem ak pas-pasam ak pas-pasam ci liggéeyu Serigne Touba yi ci liggéeyu Serigne Touba yi loola nee na loola dinaa ci dolliwaat seneen seere nee na dina ci dolliwaat seneen seere bokki taalibe yi nga xam ne nee na bokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ca marché ba ñuy wax Castor ñoo nekk ca marché ba ñuy wax Castor lu ñu xam ci seen diine nee na ñu xam ci seen diine lu ñu xam ci seen diine lu ñu xam ci seen diine bokk na ci ña leen ko taxawal bokk na ci ña leen ko taxawal ndax da leen di jàngal ci téere Serigne Touba yi nee na ndax da leen di jàngal ci téere Serigne Touba yi di leen ko tekkil ci waxi wolof nee na di leen ko tekkil ci waxi wolof nee na mu ngi ñaan Serigne Touba mu nangul ñu jëf nee na to gërëmal ñu ko incha allah dibéeru tey bii bu dellusee ñu dajewaat ca tool yi Serigne Abdiya nee na ñu dajewaat ca daara ja fële ca toolu Serigne Abdiya ñu def ko ni ñu def fii nee na ñu def ko ni ñu def fii rek te toog dégluwaat leneen digal to toog rek to dégluwaat yeneen i ndigal su ko defee waa Njoon nag ñoom nee na kon su ko defee waa Njoon gis naa leen fi nee na gis na leen fi na ngeen xam ne na ngeen xam ne mbàcc ma yéen la war mbaj mi yéen la war kon na ngeen ko waajal bu baax nee na kon yéen na ngeen ko waajal bu baax def na ngeen daan def te def na ngeen daan def yal nañ ci yàlla yóbbu nee na yal nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm jërë ngeen jëf
na ñëpp wuyu amin daa am ku fi téléphone am wadde ku ko for ci murit yi. Murid Sadiq TV yow mii di seetaan looy xaar abonné ci Murid Sadiq TV ndax diine la ñor te diine ko tax a jóg ndeysaan kon nii rek la ñuy abonné laalal fi ñu bind abonné te nga laal cloche ndax nga jot suñuy vidéo te bul fàttee zo mooy tax ñu xam ne vidéo bi neex na la kon Murid Sadiq TV information yu leer rek ndeysaan yow mii bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Murid Sadiq TV.